fekkente ne Cour des comptes daa dëggal li Ousmane Sonko wax. Cour des comptes dañ ko war a dissoudre. dañ ko war a tas. Dans quelques jours, la Cour des comptes publiera son rapport. Dans quelques jours. Maintenant nag bu fekkee Cour des comptes aussi daa weddi waxi Sonko. kon Sonko daa war a démissionner. Je crois que chacun d'entre nous doit éviter de se faire prendre la main dans le sac en plein jour. bu fekkente ne Cour des comptes daa dëggal li Ousmane Sonko wax. Cour des comptes dañ ko war a dissoudre. dañ ko war a tas. parce que boobaa nag ña ngay fay ay magistrats ak ñeneen ñuy lekk suñu xaalis te liggéeyuñu parce que fukki at ak ñaar yi Macky Sall yor réew mi fukki at ak benn yëpp validé na ay comptes kon bu fekkente ne Ousmane Sonko moo wax dëgg Cour des comptes moom dañ ko fi war a jëlee parce que booba amatul njëriñ. maintenant nag bu fekkee Cour des comptes aussi daa weddi waxi Sonko. kon Sonko daa war a démissionner. c'est-à-dire que bu ci ñëw rek dina garaaw. maintenant nag man maa ngi ci suy la de toute façon maa ngi toog déglu maintenant Cour des comptes bu mu nu dugal ci ay lëndam quoi di maanaam couper la poire en deux. fii la poire n'a pas été coupée en deux les gestions de Macky Sall bi mu valide avec des lois de règlement qui sont adoptées à l'Assemblée nationale. ba ci bu 2023 bi nga xam ne conseil des ministres Bassirou Diomaye Faye adopté na ko ñu yónnee ko Assemblée nationale nee nañu ni réew mi ni ñu ko yore lépp baax na. maintenant nag bu ñu ñëwaatee naan ci giñ cagañ bu boobaa li Sénégalais war def mooy wàcc ci mbedd mi pour demander à ce que la Cour des comptes soit dissoute parce que booba amatul njëriñ. bu fekkee nag Sonko waxul dëgg dañoo war a wax ne na démissionné. bien que nag Sonko mu waxul dëgg moom yomb na moom. alors. Je crois que chacun d'entre nous doit éviter de se faire prendre la main dans le sac en plein jour. Dans quelques jours, la Cour des comptes publiera son rapport. Dans quelques jours. Je ne sais pas ce qui s'y trouve. Je ne sais pas ce qui s'y trouve, mais je peux vous garantir d'une chose. Si ça ne révèle pas plus que ce que nous avons révélé, ça ne sortira pas moins que cela. Et à partir de ce moment, je le dis et je le réitère, tous ceux qui ont une responsabilité par rapport à cette situation fâcheuse et qui ont trahi ce pays devront en rendre compte devant vous certainement, les députés de l'Assemblée nationale. Je voudrais que certains comprennent qu'une certaine forme de politique est révolue dans ce pays. La politique, désormais, c'est de parler en connaissance de cause, de parler de ce qu'on connaît, de donner des faits et des chiffres précis. Ici, sur cette tribune de l'Assemblée nationale, il y a 5 ans de cela, lors d'une déclaration de politique générale, si ma mémoire est bonne, ou alors lors du passage du ministre des Finances, j'avais fait et chiffres à l'appui, démontré la situation catastrophique dans laquelle on était en train de plonger le pays. Et j'avais terminé par annoncer que les Sénégalais allaient souffrir. L'histoire ne m'a-t-elle pas donné raison? Ici, sur cette tribune de l'Assemblée nationale. C'est vous dire que ce qui s'est passé le 24 mars n'était pas la fin d'une histoire. Ce n'en est que le début. Et tout homme politique qui ne pourra pas suivre ce rythme est voué aux gémonies et doit mettre un trait sur sa carrière politique. Farba guddi yi ñu toll man jàpp naa ne bépp sëriñ bu xam àllaaxira képp koo xam ne ñu ngi lay tudd ci alalu askan wi boo def sëriñ sa warugar du jàng ay kaamil sa warugar mooy nga ni ko su fekkee lii ñu lay tuumaal yaa ko def demal delloo ko loolu la jullit war a wax unsur axaaka zaliman aw mazluman hada kalaamu sayyidina rasulillah waaw sa mbokk su tooñee na nga ko dimbale suñ ko tooñee na nga ko dimbale ñu laaj ko xam nañ ku ñu tooñ nañ lañ koy dimbale ku tooñ nañ waaye ku tooñ nan lañ koy dimbale mu ne ku tooñ da ngeen koy wax ne ko wax yaa tooñ wax ko dëgg waaw su fekkee lii ñu koy wax moom la nañ ko wax na delloo alalu askan wi moo gën ñuy jàng kaamil di kaamil bi lan lay jëriñ bu fekkee daa jël alalu askan nga ne di nga ko jàngal kaamil kaamil bi foo koy teg kaamil bi de ak am ful dem de waa indoor ak ñu ne nañ jàng kaamil bi daal moom dafa mel ni daal jàngal ko sàcc yeeg jaaykatu dorog yeeg yu looloo tax kaamil bi wàcc nañu ko wax dëgg ne ko su fekkee li ñu lay tuumaal yow la yaa ko def demal nga delloo ko su fekkee du yow nag bàyyil sa bopp yàlla dina àtte dañ koy waar wax ko dëgg moo gën ñu naan dégg nga woo nañ ko nañ dem jàngi kaamil nañ la jënt ndax moo def wala deful julli da ngay yeewu da nga koy waar dañuy waxante dëgg wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr wallaay
salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm tey nag Moustapha Diakhaté lañ leen indiloon déglu ngeen tamit li nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko man nag li may xaar ci Moustapha Diakhaté mooy mu génn remercier Ousmane Sonko quoi man loolu rek laay xaar ci moom. Moustapha Diakhaté nee na Cour des comptes bu génnee rapport am dëggal li nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko Cour des comptes dañ ko war a dissoudre dootul amati quoi après nee na bu fekkee Ousmane Sonko li mu wax moo amul Ousmane Sonko dafa war a démissionner. léegi Cour des comptes génnee na rapport am dëggal li nga xam ne loolu Ousmane Sonko waxoon léegi Moustapha Diakhaté loolu nga yaakaar ne ci Cour des comptes la wala ci Ousmane Sonko wala ci Macky Sall nga yaakaar ne faute bi ci kan la quoi lan moo tax ñuy dissoudre Cour des comptes Cour des comptes kenn waru ko dissoudre xam nga problème bi fan la woon problème bi mooy ñi nga xam ne ñoo jiite woon réew bi foofu la problème bi nekk. ñi nga xam ne ñoo jiite woon ak ñi nga xam ne ñoo jiite tey jii nii bokkul quoi ñoom dañ leen doon def loo rek ñuy def léegi dañ leen di bàyyi ñuy liggéey ak seen sago quoi moo tax dëgg bi rek la ñuy wax quoi noonu la fa demee man nag Moustapha Diakhaté man maa ngi xaar quoi nga génn remercier Ousmane Sonko bu fekkee ne li ngay wax dëgg la bu fekkee ne Sénégal kese moo la ñor bu fekkee ne xeexal Sénégal kese moo la ñor maa ngi xaar nga génn remercier Ousmane Sonko bu baax a baax ndax liggéey bi nga xam ne def na ko. pourtant Ousmane Sonko mënoon na def ni ñoom Macky mënoon na def ni ñoom Macky dem lu mu bëgg ci xaalis da koy am ko bu ñu lebee exemple bu ñu lebee 50 000 ñëw ne 25 000 lañ leb wala ñu dem ne 100 000 lañ leb wala 200 000 lañ leb ci exemple quoi waaw kon Moustapha Diakhaté yow fekkee Sénégal kese moo la tax a jóg fekkee dëgg rek moo la tax a jóg ak li ngay xeex yépp génnaatal nga remercier Ousmane Sonko bu baax a baax a baax ndax Cour des comptes li nga xam ne loolu la def nii loolu Ousmane Sonko waxoon yéen ñëpp ngeen génne ne Ousmane Sonko li mu wax du dëgg Ousmane Sonko day fen dugg na fii génn na fii dégg ngeen Ousmane Sonko li mu wax assemblée keroog yéen Cour des comptes li nga xam ne loolu laa wax man bu ko yokkul du ko wàññi quoi te noonu la amee nee na li mu wax noonu fekkee ne rawul loolu fuuf du ko gën a yées quoi Ousmane Sonko noonu la ko waxee woon. kon li ci des nag mooy ngeen génn remercier Ousmane Sonko quoi yéen yi soxor la billaay yéen yi soxor la quoi Moustapha Diakhaté yow yaa toog nga ne Ousmane Sonko waxul dëgg yow yaa ko wax quoi après nga ne Ousmane Sonko bu fekkee li mu wax dëgg la na ñuy démissionné bu fekkee Ousmane Sonko li mu wax du dëgg Ousmane Sonko na démissionné yow waxoo Cour des comptes nañ démissionné sax da nga ne nañ dissoudre Cour des comptes lu tax ñu koy dissoudre ñu jub ñoo ngi ci dëkk bi quoi dañ leen fa war a génnee indi ñu jub. mën na am jub nañ sax mais ki la teg ci place di la liggéeyloo bu demewul a xelam rek dalay def looloo xam ne yow bëggoo ko woon def quoi te loolu moo amoon ñi nekkoon ci gouvernement Macky Sall yépp dañ leen doon def loo ñuy def ay ministre de l'intérieur ay avocat ay juge ay ministre ay DG ñoom ñépp a yemoon Macky Sall moo leen di def loo ñuy def lu mu leen wax ne def leen lii loolu la ñuy def xooluñu yoon xooluñu lii moo war a am xooluñu dëgg xooluñu dara képp koo xam ne taxaw nga bañ loolu noonu damay taxawal dëgg li am laay wax li am laay def Macky Sall da lay dàq indi sa morom boo xam ne moom daf koy def loo muy def loolu moo fi nekkoon quoi nañ waxante dëgg rek Moustapha Diakhaté tey moom sa wax ji moom ànd naa ak yow ci li nga wax xaw ma nag instant bii nii lan nga waxati mais li nga waxoon man ànd naa si quoi ànd naa si li des kay mooy nga génne remercier Ousmane Sonko sant ko ci liggéey bi nga xam ne moo ngi koy def ci dëkk bi quoi di feeñal dëgg yi nga xam ne ñoom la gars yi nëbbu woon waaw di feeñal tamit fen yi nga xam ne moom la ñu gars yi doon fen bu njëkk te loolu noonu yaakaar naa moom fen yooyu noonu amatu fi 1000 milliards yi ñu waxoon moom gars yi toog leen xaar affaire yaa ngi feeñ ndànk-ndànk dégg naa Farba moom tey lañ ko woo xaw ma nu mu fa demee noonu mais affaire dana leer de billaay wallaay dana leer nañ waaw gars yi bëggee naa leen bu baax a baax dama ne woon foog ma def vidéo bu ndaw wax ci li Cour des comptes ak seen rapport bi nga xam ne publié nañ ko démb xaw ma barke démb waaw noonu la fa demee gars yi te Ousmane Sonko waxoon nañu ko ay semaine ci ginnaaw yéen ma gën a xam gars yi di ko weddi gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf ko ci beneen vidéo